mi ngi ci booy ndaw yi. surtout booy ndaw yi ñoom baari ñoom Njool Waalo ñoom Isaac. ñoom Góor Fit ci ñooñu am na mbër yoo xamante ni sax war nañu mun a dellu siwaat. waaw ku ci mel ni Milima. Milima war na mun a dellu siwaat. bëri na ñoom Maki. ñoom Gilles. ñoom Cheikh Tidiane. sama jarbaat sama raxe. moom mi ngi ci biir. xam nga ñu ngi koy ñaanal mu génn erreur la moo ko fa dugal ñu ngi koy ñaanal mu génn ci jàmm. te léegi mu ñëw. comprendre nga. bëri na jaboot gu ndaw goo xam ne ñi ngi ñëw te bu ñu ñëwee ba ma téye leen ba bàyyi leen. saa làmb ji am nañ xew de. làmb ji am nañ xew de. làmb ji am nañ xew mais am nga xew de. non man garaawul man naar bi siffle rek. am nga xew de. xam nga la mën nga rafoo si suuf si mais am nga xew. tiil yiw. mais yaa ngi seetaan guddi gi koor gi nii comme que instant yi mbëri dañuy relax entraîné ba dañoo nelaw dañuy seetaan ay yenn business yi mais yaa ngi seetaan live guddi gi koor gi. waaw des fois maa ngi koy seetaan nag des fois sax ma xaw a def benn live bu ndaw mais après dagaat ko. maa ngi koy seetaan jotul ni koor gi ngay profité tamit di génn def live kon Gris def na ko démb. non démb gars yi nga génn si live bi nga di jékki-jékki génn def live wax ak jeunesse Grand Yoff fi. non yow jeunesse bi gars yi yow live yooyu noonu. waaw xam nga man damaa nekk ni man dama bëri histoire. man dama bëri histoire. man yenn waxante yu ñàkk teggi nii. yenn dépassé wante yi. man du ma ko séq ak sama morom ci ay média wala ay waxante nii. man moo tax boo gisee lu may yàgg si live sax du bëri parce que man détails yu ñàkk fayda yooyu ay góor jottali man mu dem Touba rek laa ci xam. góor jottali. non mu dem Touba rek si kóor yi laa ci xam. mais kanta nga may wax nii ñu fay nekkante ay 5 minutes. non man du ma nit bu. noo gisee joxalante bi dem diggante Balla Gaye ak Siteu dem. yooyu ñooñu waa banlieue lañ ñun capital lañ dëkk ñun waa town lañu. comprendre nga. waa banlieue zaar yi. ñooy xasante di saagante di wax yenn détails ñun waa town la ñun town lañ dëkk. ñun on esprit town lañ yor quoi esprit boy town lañ yore. ñun duñ nekk di xasante ak suñu morom xamuñu loolu. ñun booy wax am njaay joxal jóob rek mooy kuy taxar naa sedda ku ci nekk jël li nga moom dem. mais am nga bis nag xam non déggoo mën la mu ne ma am nga bis loo koy wax. teel a yow. yaa ngi doon ba nga dee xew ba léegi yaa ngi doon am xew. waaw mais yow lii boo gisee baas yu bees yi nga xam ne xew la ñu am. waaw. déggoo ma de. aver si me entiendes un poco tío que te voy a decir. Cuando ves esto, sabes que tenemos un día que nadie vas a olvidar, tío. A ver si me escuchas. Manila. waaw. boo gisee suuf su bees fii ñu fi teg. waaw nga xam ne dañoo am bés. te bés day lebal bés baa mu fay bés. jazaakumullaahul xayran. aja mbokk yi mi ngi noonu Zarko Alamda di waajal combat am digganteem ki nga xamante ne moo di Sa Thiès waaye gis ngeen ko jënd ay camion suuf indi ko fi nga xamante ne moo di si terrain bi di defaraat fi nga xamante ne foofu la ñuy entraîner ñoom mbër yi waaye gis ngeen kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko nee na dama ko. Olof Ndiaye nee na ndimbal da say fekk loxoy borom nit bala ñu laa jàppale ay njëkk a jàppale sa bopp te moom dafa mel dafa ubbi benn porte boo xamante war na ne Grand Yoff dañ ko war a ñëw jàppale politique Grand Yoff dañ ko war a ñëw jàppale moo tax gis ngeen lii du ay caaxaan de Dodo jël avance jënd ay camion suuf ñëw sëkk écurie bi ki am na lu mu nar Dodo ma ne Dodo nga defaat fii nga def fii yëpp ba egg fële xoolal gis nga ci pono yee ma rangé waaw të pulaar bi sew bee tamit non pono yi fële la yem Zar xaar ma xëccaat ko nii damay mel ni ba léegi damay waxaat Olof Ndiaye nee na ndimbal na say fekk loxoy borom daa mel ni yow teg nga premier pas pour autorités yi ñëw. pourquoi pas waaw ñoom pour autorités yi dañu war a ñëw jàpp ci. parce que lii Zarko dañuy wax rek mais defu ko pour boppam quoi. non lii boo xoolee nga xam ne Zarko defu ko pour boppam. comprendre nga. defuñu ko pour suñu bopp quoi. dañ koy def pour suñu ay raq. nga xamante ni ñu ngi ci yoon ñi nga xamante ni bëgg nañu sport. comprendre nga ñu am foo xam ni dinañ fa entraîner di yëg ni ñi ngi entraîner. waaw parce que loolu daf ci am solo parce que nit booy entraîner da nga war a yëg ni yow yaa ngi entraîner. parce que entraînement te yëgoo ko moom amul njëriñ. li fi nekkoon nag xam nga. baax na mais bëgg nañ mu gën a gën. bëgg nañ mu gën a gën. te fii ngay gis nii espace bi ngay gis nii ñaan nañ yàlla collecturer ko.
parce que mbëru Grand Yoff yi ñoo ko moom mbëru zone 7B yi ñoo ko moom ñaan nañ yàlla collecté ko xam nga defaat fi beneen salle dama lay dagg ñaan nga yàlla collecté ko mais te nga benn jéego pourquoi pas ana maire Grand Yoff ana autorité Grand Yoff da ngaa lim ay sang ay tour pourquoi ñun ñëw sot affaire yi mu gaaw ñoom ñoo war a ñëw xam nga li nga bokk waroo xaar ñu la ciy woo waaw loolu kese la lii yëfu Grand Yoff la kon ñoom dañu war a ñëw quoi parce que boo ñëwee defaloo ma man defaloo sa bopp Grand Yoff ngay defaral kon donc nañ ñëw ñu defar ñun surtout ñun jeunesse su Grand Yoff nañ ñëw ñu jéem a defaraat image yu Grand Yoff parce que ñun xam nga maanaam ay noble lañu quoi waruñu nangu ñu ñuy jam naa ni waruñu nangu loolu te di ci tàllal loxo ñëpp nag toutes les autorités ñu ñëw ñu taxawuñu ñu jàppale jeunesse bi ku ne mbër na noble dafa leer geste noble mbër day fédéré quoi sport bi moo tax day fédéré kon donc mbër war na am yeneen message yu muy véhiculer yurul message yoo xamante ni day maanaam day tas dëkk wala day boole ay dëkk mbër warul message yi noonu écrit Zarko biir Grand Yoff ba léegi rek dama sama xalaatu bopp est-ce que waru am sponsor boo xamante exemple bëgguma tudd benn sponsor mu ñëw tey ne maa sponsorisé écrit Grand Yoff tey loolu dafa war a am loolu surtout Eric Favre Eric Favre monsieur Eric Favre on t'appelle pour le soutien parce que nous on aime que du sport donc on le veut très bien et la main est ouverte on t'attend ici pour nous soutenir d'améliorer cet espace qu'on a pour qu'il puisse adéquat avec le sport qu'on fait quoi et on te tend la main monsieur Eric Favre surtout c'est dafa mel ni man Zarko bu ma xamoon avant moo dem Europe ak Zarko bi ute na dafa mel ni ba nga demee da nga jàng loo xamante tey xale yi dañ ko war a tari non yow li ñu jàng dafa bëri moo tax xam nga mooy li may wax rek samay rak ñoom Njool Waalo ñoom Nandi Fall ñoom Nandi sax mun naa ne ñoo bokk génération mais ñoom Njool Waalo ñoom baari maanaam pépinière bu ndaw bi man ci loolu laa gën a focus quoi bu ndaw bi mais ñi nga xamante ni bu ñun ñu mag ñi non focusuma si ñooñu day wax dëgg rek man sama mise mi ngi ci booy ndaw yi Olof Ndiaye nee na ndimbal da say fekk loxoy borom nit bala ñu laa jàppale ay njëkk a jàppale sa bopp te moom dafa mel dafa ubbi benn porte boo xamante war na ne Grand Yoff dañ ko war a ñëw jàppale politique Grand Yoff dañ ko war a ñëw jàppale moo tax gis nga lii du ay caaxaan de Doudou jël avance jënd ay camion suuf ñëw sëkk écurie bi ki am na lu mu nar Doudou ma ne Doudou nga defaat fii nga def fii yëpp ba egg fële xoolal gis nga ci pono yee ma rangé waaw tet pulaar bi sew bee tamit Zar xaar ma xëccaat ko nii damay mel ni ba léegi damay waxaat Olof Ndiaye nee na ndimbal na say fekk loxoy borom daa mel ni yow teg nga premier pas pour autorités yi ñëw pourquoi pas ñoom pour autorités yi dañu war a ñëw jàpp ci parce que lii Zarko dañuy wax rek mais defu ko pour boppam quoi non lii boo xoolee nga xam ne Zarko defu ko pour boppam comprendre nga defuñu ko pour suñu bopp quoi dañ koy def pour suñu ay rak nga xamante ni ñi ngi ci yoon ñi nga xamante ni bëgg nañu sport comprendre nga ñu am foo xam ni dinañ fa entraîner di yëg ni ñi ngi entraîner parce que loolu daf ci am solo parce que nit booy entraîner da nga war a yëg ni yow yaa ngi entraîner parce que entraînement te yëgoo ko moom amul njëriñ li fi nekkoon nag xam nga baax na mais bëgg nañ mu gën a gën te fii ngay gis nii espace bi ngay gis nii ñaan nañ yàlla collecté ko parce que mbëru Grand Yoff yi ñoo ko moom mbëru zone 7B yi ñoo ko moom ñaan nañ yàlla collecté ko xam nga defaat fi beneen salle dama lay dagg ñaan nga yàlla collecté ko mais te nga benn jéego pourquoi pas ana maire Grand Yoff ana autorité Grand Yoff da ngaa lim ay sang ay tour pourquoi ñun ñëw sot affaire yi mu gaaw ñoom ñoo war a ñëw xam nga li nga bokk waroo xaar ñu la ciy woo loolu kese la lii yëfu Grand Yoff la kon ñoom dañu war a ñëw quoi parce que boo ñëwee defaloo ma man defaloo sa bopp Grand Yoff ngay defaral kon donc nañ ñëw ñu defar ñun surtout ñun jeunesse su Grand Yoff nañ ñëw ñu jéem a defaraat image yu Grand Yoff parce que ñun xam nga maanaam ay noble lañu quoi waruñu nangu ñu ñuy jam naa ni waruñu nangu loolu te di ci tàllal loxo ñëpp nag toutes les autorités ñu taxawuñu ñu jàppale jeunesse bi ku ne mbër na noble dafa leer geste noble mbër day fédéré quoi sport bi moo tax day fédéré kon donc mbër war na am yeneen message yu muy véhiculer yurul message yoo xamante ni day maanaam day tas dëkk wala day boole ay dëkk mbër warul message yi noonu écrit Zarko biir Grand Yoff ba léegi rek dama sama xalaatu bopp est-ce que waru am sponsor boo xamante exemple bëgguma tudd benn sponsor mu ñëw tey ne maa sponsorisé écrit Grand Yoff tey loolu dafa war a am loolu surtout Eric Favre Eric Favre monsieur Eric Favre on t'appelle pour le soutien parce que nous on aime que du sport donc on le veut très bien et
la main est ouverte. On t'attend ici pour nous soutenir, d'améliorer cet espace qu'on a pour qu'il puisse adéquat avec le sport qu'on fait, quoi. Et on te tend la main, monsieur Eric Favre, surtout. C'est. dafa mel ni man Zarko bu ma xamoon avant moo dem Europe ak Zarko bi ute na dafa mel ni ba nga demee da nga jàng loo xamante tey xale yi dañ ko war a tari. non yow li ñu jàng dafa bëri moo tax xam nga mooy li may wax rek samay rak ñoom Njool Waalo ñoom Nandi Fall ñoom Nandi sax mun naa ne ñoo bokk génération mais ñoom Njool Waalo ñoom baari maanaam pépinière bu ndaw bi man ci loolu laa gën a focus quoi bu ndaw bi mais ñi nga xamante ni bu ñun ñu mag ñi non focusuma si ñooñu day wax dëgg rek man sama mise mi ngi ci booy ndaw yi. Zarko Alamda am dama jëlal ma ko waale waat man damay dem waaye man commencé woon naa wala ngay kii bi dugaale si de yéen bu leen neexee après ngeen toog man damay dem Zarko kii damay yeggali rek. daa mel ni ñu ngi defaraat équipe bi de. non yow équipe bi dafa mus a baax. daa mus a baax yow lii. mais daa mus a baax mais tey camion suuf yi du ay caaxaan. waaw. oto ñëw di ko tas. ay camions yu bëree bëri ba léegi camions yi arrêté lu war a choisir bi. jël Sa Thiès tey ñi defaraat équipe bi maanaam équipe dafa mus a baax fii suuf bi dafa mus a baax mais tey ñi jëndaat ay camions suuf indiwaat fi Zarko lu waral loolu. mais sportif da ngay ñaan yàlla saa yoo xëyee ngay yokk surtout ci sa wàllu yëngu. ci sa wàllu entraînement. te ñun bëgg nañ suñu raq yi. ñoom Njool Waalo ñoom Papa Bari. ñoom ñami ñoom Moussa Diaw. mbëru grand yëpp ñoom T-Max. bëgg nañ ñu ñëw di entraîner foo xamante ni fu confortable la quoi. ak seen bëgg-bëgg. mooy làmb boo fay entraîner dafa war a nekk fu sain. fii yàgg naa fi entraîner mais sama xel. ak ci sama am. man gis naa fii gën a améliorer gën a rafetee nii. moo tax dañuy tàllal loxo population de Grand Yoff ak l'ensemble zone 7B ak booy ñi nga xamante ni soo day bonne volonté ay doomu Grand Yoff yu nekk surtout extérieur ñoom King Saliou ñoom Dib Dundu Gis ñoom comment dirais-je Moussa Koné ñoom Sadam ñoom Djibi Dia ñoom ñëpp ñu leen di woo ñu ñëw jàpp ci lii ñu defar ko mu taaru parce que boo demee Europe tamit lu mel nii nga fay fekk te ñun wax dëgg yàlla Grand Yoff yéene nañ mu dàq Europe te bëgg nañ fii commencement la rek dañu jël avance def benn geste boo xamante ni suñu doole may nañu ko mais buñ jëlaatee avance dañuy bëgg nañ dem ba clôturer ko ba tëj ko def fi ay matériels yu bakkane pour suñu raq yeeg suñu raqaat yi di entraîner fu sain saa yu ba xëyee damay gis Zarko dugalaat histoire Grand Yoff si làmb damay gis Zarko dugalaat Grand Yoff si làmb damay gis Zarko gën a waat booy si làmb damay faral dégg say wax nga naan booy entraîner suuf nga war di entraîner leneen loo entraîner lu dul suuf yàq nga ko lu waral loolu. waaw mais loolu noonu xam nga nekkul ay wax quoi dinaa leen ko wan parce que samay rax lañu yàlla def na ni xam nga may nañu lenn loo xamante ni tane leen ko donc mënuñu def lu dul jàppale leen parce que nit ki mu bëgg dara te amul ku ko ci jàppale day metti te jeunesse su Grand Yoff dañoo néew jàppale loolu dama ciy insister waat jeunesse su Grand Yoff dañoo néew jàppale surtout jeunesse bi pratiquer sport kon man mi nga xamante ni sport moo ma def li ma doon sport moo tax ma xam ma ñëpp xam ma donc ma gis ñoo xam ne bokk nañ bëgg-bëgg man ak ñoom lan moo may empêcher kon fi ñuy entraîner ñun ñu defar ko ba mu méngoog li ñu bëgg pour ñu mën a concentrer wu parce que Zarko day def rek mais mun na def ba fu mu yem comprendre nga Njool Waalo suba mun na ñëw am beneen gis-gis ñëw defar ko te du ci xaar kenn Papa Bari mun na ñëw suba am gis-gis moom it gën defaraat ko mu gën a rafet te du ci xaar kenn ñoom ñami ñoom Isaac tant d'autres loolu la quoi amaana tey yàlla ñun la def ni ñun ñoo ko mën a wane ñu commencé léegi après ñun fu ñu yem rek après suñu rax yi keneen day ñëw continuer incha allah. Zarko ba léegi damay ñëwaat dama gis lu yi nga doon def lii Zarko doon def nii lii Zarko doon def Doudou damay gis ay maire ñoo ko doon def ay bonne volonté ñoo ko doon def mais Olof Ndiaye daa am benn affaire bu mu bindaat Olof Ndiaye nee na